Kawsara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak Kawsara Fall info dara du leen ump ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall info du ay fo Kawsara Fall info chaîne Baye Fall yi. mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyoo di ziar ñoo ngi fii tey ci siège Jazboul Mouride daayira Sëtu Cheikh Ibra Fall yi di waajal ndekki yi jëm ci liggéey bi ba mbale mi tàmbalee ba léegi nag ñu ngi koy def chaque jour ñu ngi defar ay xéewal di ko yóbbu ci waar wi mbooloo maa ngi nii ci ginnaaw nekk ci liggéey bi xam naa ci kanam tuuti dinañ leen bàyyee soxna Jabbu mu leeral liggéey bi. Cheikh di kenn ci jëwriñu Jazboul Mouride yi soxna Jab ba waar wi commencé ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi dañ lay laaj nga indi ci ay leeral. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Kawsara Fall info ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di wax ni rek ñu ngi ci liggéey bi depuis ndigal li commencé ba léegi ndax Baye Fall moom warul tekki laxasaayam benn yoon te olof dafay faral di wax ni fobu leen fekk na soccet jatu moo tax daayira bi nga xam ne dafa lëkkale sëti Cheikh Ibrahima Fall di Jazboul Mouride di waa kër maam Saliou Fall ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall tak ko taxaw temm rek ci liggéeyal sëriñ bi ndigal lu sëriñ bi yëkkati rek teg organisation bi seen loxo ñu taxaw ci bam sëñ bi am si lu kawe njort suba guñ xëyee ci la ñu xëy ci la ñu gont liggéey bi nag ba mu commencé ba léegi sa bis bu set dinañ defar ay xéwal yóbbu ko ci waar wi ñaari junniy mburu defar ndekki yi yóbbu ko ci waar wi jox ko Baye Fall yi nga xam ne ñooy setal dëkk bi ñu xéwloo ko jox leen ndox mu sedd ñu naan ñu dikk waajaat jëmewaat suba heure bu sëñ bi ne bisimilah rek fa bu leen fekk na Baye Fall yi jekk na surtout nag waa Jazboul Mouride kon sëñ Assane ñi ngi taxawlu fii ndax dañoo toll te waajal ndekki yi pour mu dem ci waar wi ci lañ nekk nii dañoo xaw a naaje tey ndax démb it xam nga rek budget bu bari la xanaa ne moom financement yi ngeen ci financé moom dina war a bari loolu mi ngi toll ci nan
waaw jërëjëf soxna Mame Say ñaari junni mburu suba gu ñu xëyee murid yi dañ koy jaayante jógewut ci keesu daayira bi waaye ci poos yi murid yi lay jógee dem ci liggéeyu sëñ bi chaque jour dinañ dépassé 300 000 ci mburu lu bokkut ak xéewal yi nga xam ne moom la ñuy togg dépense bi 100 000 francs la ñuy jënd ay petit paquet nen ak viande yëpp rek ngir ak pomme de terre yëpp def ko ci mburu yi ngir Baye Fall yi mën koo xéewloo te du bokk ak ndox mu sedd mi ak glace bi ku ci mel ni soxna Mame Faty Mbawar di kenn nag ci waar bi nga xam ne heure bu ñu wàccee añ bi moom moo ko sasoo chaque heure bu ñu wàccee soxna Mame Faty Mbawar lu ne teraange ju junni dinañu ko taajal moom it dañ koy sant ba di ko jaajëfal di ñaanal suñu waajur woowu suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te kattanal ko di barkeb Sidi Ibrahima Fall murid bu mag ba jërë ngeen jëf dañoo nekk ci liggéey bi fa la ilaha illallah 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 as moom tamit mu indi ñu ay leeral ci wàllu liggéey bi. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñu ngi mboolem ñi seetaan Kawsara TV di leen seetaan ñaanal jàmm ak xéewal ñu ngi fii ci kër say soxna Mame Say Aliou mboolem daayira Jazbul Mouride teew fi ñuy defar ndékki yi nga xam ne daa jëm ci gaynde Cheikh Ibra ñuy liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra ci mbale mi moom la ñu préparé nii buñ ko tàmbalee ba léegi nag bisu sedd nañ defar ñaari junni mburu seet taale bi kilifa yi yëpp yóbbu ko fa séddale ko ngir taxaw leen ci liggéey bi ñuy def ndax ku ne ci waar yi di liggéey taxaw di sukk si mboole añ wala loolu day jafe waaye buñ defaree barkat yi jox nañ ko dees na ko mën a boole nga bu ànd ak liggéey bi di doxaale looloo tax ñu tàmm ko di ko defaree nii di leen fekk ci waaru diw boole ko ndox ak i xéewal yu bëree bëri ci la gis mu nekk nii di ko defar pour préparer yóbbu ko ci waar fekk ñu nekk di leen waaw fan ngeen mu mel ne liggéey bi yombul waaye ba mbale mi commencé ba léegi yéen a ngi ci liggéey bi di ci def ngeen ànd ceeg Pastef bu baax a baax lan mooy seen secret. waaw suñu secret mooy bëgg sëñ sa maam Cheikh Ibra ak sëñ Touba rek loolu mooy suñu secret amuñu mënuñu waaye dañoo bëgg dox jëm si yoon bi te sëñ Touba moo ne sama yoon yi ku dox jëm si ma gàttal la yoonu sëñ Touba mooy yoonu yàlla ku dox jëm si yàlla dalay gàttal weneen yoon woo jëm nag mën nga am jafe-jafe waaye ku dox jëm si lu baax rek moo si mën naa jafe waaye nag boo doxee jëm si rek suñu borom dara ko yombal te suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ku ko tabaxal benn jumaa ci àdduna mu tabaxal la junniy jumaa ci àjjana waaye daa ne li tabax jumaa li muy rëy joxe benn tibu ñam ak julit bu xiif nga jox ko mu lekk ba suur mu ëpp doole tabax junniy jumaa moo tax Cheikh Ibra sa maam jëloon lii def ko ab liggéeyam loolu nag ñun ñi ay sëtam ci la ñuy roy ba léegi moo tax buñ mën daam dajale ko aw ñoom jox ko ñiy liggéeyal sëñ Tuubaa muy taalibe sëñ Tuubaa ak njabootu Cheikh Ibra loolu luñ ci am doyul moo tax nur na lu metti nur na lu bis waaye daa oyof tooy suñu ndax ab yan la boo xam dañoo tiim rek suñ borom ku koy liggéeyal moo lay carte te yàlla lu waay def si moom dese nga si dara ndax loo am yàlla la ko jox kon loo ko delloo rek dese nga dara ba mu bari rek am na loo si jërëjëf sëñ Assane ñu nekkoon ak sëñ Assane mu indi woon ay leeral moom tamit ci liggéey bi jërë ngeen jëf. ñu ngi toog ak soxna Ndeye Fall di jëwriñu jigéen ñi ci Jazbul Mouride bàjjen Ndeye mu mel ni liggéey bi ba mu commencé ba tey sonnoo taayoo yaa ngi ci liggéey bi wane ci Pastef bu ma sëkk ñu doon la laaj liggéey bi naka lay doxee. maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare Sëriñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla guddal fanam wéral ay cëram di ziyaare Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda sama borom guddal fanam wéral ay cëram ak bépp njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko àndal yëpp di nuyoo nag ci turu Jazbul Mouride di leen ziyaare di nuyoo ñëpp tey Jazbul Mouride nag day daayira boo xam ne dafa lëkkale képp koo xam ne mooy njabootu Cheikh Ibrahima Fall buntu kër yëpp ñu ngi ci biir ñoo taxaw nag àndandoo fas yéene liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall seen maam nga xam ne lépp benn liggéey boo xam ne jóg na taxaw na rek ndigal lu ñu dégg rek ñu ngi suñu loxo ngi ci biir ndigal loo xam ne sëñ Mountakha sant na ko sëñ Amdi Fall jëwrinam ñun suñu loxo ngi ci biir ñu fas yéene ko ànd ak moom di ko liggéey rek ba lim ci bëgg lépp ñu defal ko ni mu ko bëggee waaw di sant nag daayira bi ñëpp rek di leen ziyaare soxna yi
ak sëriñ si ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax tay yu ñu sonn ñu comme ni nga ko waxee seen jëf a ngi ñëw seen doole ngi ñëw seen xel a ngi ñëw macha allah ba mu tàmbalee ba tey saa su nekk li ñu nësaroon sax dañu am lu ko ëpp dañ doon saa bu ñu xëyee nañ fexe ba def junniy mburu joxe ko ndékki waaye ñu ngi koy romb ndax lépp nag ci pas-pas bi rek ak yéene ji kon nag ñu ngi sant ñëpp tey ñaan yàlla sama borom may ñu gudd fan may ñu ak wér ba lépp lu ñu yéene liggéey suñu maam ji ñu mën koo def ni mu ko bëggee sant nañ ñëpp soxna yi macha allah zéro faute ñu ngi leen sant di leen soññ nag ci liggéey bi nii ñu ko jàppoo daal buñ ko bàyyi benn yoon nañ tegaw ci kanam rek jërëjëf. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. mbokk taalibe yi nii la leen jëlee woon fii ci siège Jazboul Mouride ñu ngi nii ci ndekki yi ñu war a defar yóbbu ko ca waar ba jërë ngeen jëf. Kawsara Fall info lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit ci yoonu Serigne Touba ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel ak Kawsara Fall info dara du leen ump ci yoonu Baye Fall Kawsara Fall info du ay fo Kawsara Fall info chaîne Baye Fall yi